ma ñëw ma woy Serigne Saliou waa dama bëgg na ñëpp toog waaye fulaak fayda borom ji ko ci la yaru doom yaay doomi mbërëg wali buñ ko bàqee martaba baay jaatax bu sa yaay baaxee sa baay baax doo mën a bon woo wile leen ma sama doomu nday ab teg la bu jubee te daanuwul ji ñaay ba ca suufa jub lool ku dul gis nga naan ko dawal te jàpp loo ca yat lu dul mu daanu yaa rafet ji ko ma ñëw rek ay waay yaa rafet ji ko xaw ma danga koy ji duwaale ma dañ la ko yare esaf yaa rafet ji nga xaw ma danga duwaale ma dañ la ko yare esaf yaa rafet ji ko mbokkum yaay Marie Louise wooy xarit dina gën doomu yaay ni nga ma bëggee bàyyi naa nag sama yaakaar ga Serigne Saliou borom njurul borom jàpp ndal xabaan borom daaroog la gën borom daaray umul xuraan ku ci bëgg Serigne Saliou Mbacke neel wooy si Saliou na la naa du ma fàtte xadi gala sama ñuel waaye du ma fàtte nday jaay ay sama doomu yaay ma ñëw moo tax ma ni la ma jaaga may sa joore Marie Louise yaay jigéenu saaf Serigne Saliou borom bi ami doomu nayu Ahmed Kaay ana Jibril ana Ibou ba tey maa lay woo
la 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 gaajo la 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 gis gaajo la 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 la